وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين آي بي أغلي چي توپ گناو بي الله تودي قصاب يوننتم زكريا عليه السلام اك سعنام سا إيشاع بنت عمران mbokum maryam abnatu imran ñu dundu ba magat teewul ba ñaané yalla may len dom zakaria ñaan yalla may ko dom te zakaria it la ko yëngal bam ñaan yalla moy gis gim gis maryam yalla diko indil wërsek ci anam gu kemtane jaaré wu ko fenn ci luddul ben sabab waye mu tuddu yit qissab imran ak hannatu bint faqud nañu juré sen dom je maryam ginaaw bañ magaté wéfu fu ñi amé dom yoy yeb di ay kentane kon ñetti kentane ngi non ñaar yi ño gëna fess ben bi moy imran ak hannatu dundu nañ ba magat musuñu mara am dom waye ñaan nañ yalla defal len kemtan may len dom muy maryam benen bi moy zakaria ak isha dundu nañ ba magget ñomit musuñu mara am dom teewul ñu ñaan yalla nangul len may len dom yalla diñu indil ñettel benen qissa bo xamne mo gëna yéme ndax bi jigéne xey rek jur dom te musta gisé gor mune wa fatlikul iz ba qamina qalat wa ahna al malaikatu malaikai te jibril la ci djublu alayhi salam fatlikul kerek ba jibril ne ya maryam maryam inna allah naka yalla istafaki tannala wa taharaki labalnala wastafaki tannala ala nisa'il alamin ci kaw jigeni monde yi yalla ne jibril ne maryam yow day yalla tannala inna allah astafak tannala ci mbolem jigen ni jaglel la karama jo xamne musuko may jigen te sa ginaaw it benen jigen duko am moy jur gim la jurlo isa ci dudul muy am bay yalla labal na la ci mborem tilim yi ak salte yi maryam amul jikko ju bon amul luñ koy xere ku yalla labal la ci wet yep rawat na ci liko yahudi di tumal moy dafa jur dom ci dudul yon wal a'yad billah yalla labal nako ci lolu bu ngeen fatlikko kérok bam gujjudo kérok ba kérok bam juré mom maryama isa té jaxlé lol bay mébé tédé yalla né ko buñ la bëggé sonal ak wax bayé lé nak dom ji moy tontul bopam bam démé ci awnu dem ni diko laaj fo juré dom fa asharat ilayhi dafa joxoñ isa rek né rek mi ngi non dal len ko ñu né ko kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya da nga ñuy togn da nga ñuy rétan da nga ñuy ñaawal naka lañuy waxé kuy dooro juddu tay ci laltaay mënta jox hayta tontul bopam nalen inni abdullah atani alkitaba gis nga tontu lolou weddina aw nitam nasrani ko jappe yalla nalen len dedet man jaamu yalla la inni abdullah duma yalla duma domu yalla duma ñettelu yalla atani alkitaba wa ja'alani nabiyya yalla joxna ma tere def ma yonentu weddina yahudi koy tumal ne da judd ci lu yon ndax yahudi luñ bon bon xamnañ ne ab yonentu du judd ci njaalo kon yalla labal na maryam motax jibril fatliko lol wastafaki yalla mola tan ala nisa'il alamin ci kaw jigeni monde yi kaw minde fi jigen yep yalla mola tan na gënal la defal la lo xamne defal ko benen jigen ya maryam ya maryam uqnuti maryam musta dañ di jaamu yalla kon uqnuti doli la jaamu gënal la sax ci jaamu li rabbiki ñal sa borom taqola jaamu yalla jaamu gi don ak cyant ci tan gi la tan jagle yim la jaglel
wasjudi taqwala sujud warqa'i taqwala ruku' ma raki'in andako ruku'i nekkal ci sa barab bobu rek ci jakk ji fete wo jaamu yalla rek di julli andako julli yalla ne yonent bi zalika lolu li ñuy netli muy xabaari deug yu leer yu wër min am bayil ghaib bokku na ci xabaari kumpa yalla rek ko ko xam mom rek ci mëna wax lu leer mo la ko xabar motax mu ne ko nuhihi danañ ko wax yu ilayka jëm ci yow muhammad nga jang ko saw xet te fekkewo xew xew ba muy xew kenen kuy natli fekkewu ba wama kunta neko won la dayim fa ñom izba khamene yulquna ñay sarni aqlamum sen qalima ya kérok bañuy xëccu ana kan moy yar maryam ñu deppo ci ne nañ dem ci geej ga sarni qalima ya ku qalima am taaw ya koy yar fekkut la ba iz yulquna kérok bañuy sarni aqlamum sen bindukaya ayyuhum ana kan ci ñom yakful moy yar maryam wama kunta tanako won la dayim fa ñom is boba nga xamne yahtasimun ngay xulo di xecio ku ne le makoy yar ngir moy doomi sen kilifa ga imran waye yalla mi dara umpul yalla mi wutewul fan mo xam lepp mo lay netli is ba xamene qalat wa ana al malaikatu kero ba jibril ne ya maryam inna allah naka yalla yubashiruki mi ngi lay begal bi kalimatin ci baat minhu bu tukke ci mom yalla mi ngi lay begal bi ci dom jo xamne kalimatin abad la minhu bu tukke ci mom dom jo xamne yalla dafa nan kon mu juddu du am bay kon moy kalimatullah ismuhu aw turam moy al masih moy isa ibn maryam masih moy kan moy isa ibn maryam moy al masih wajihan diko yekatiko daraja ko kawé daraja fi dunya wal akhirati aduna ak al akhirah wa min al muqarrabin bok ci ñun jégel ni bok ci yalla tan jégel len bopam isa mi ngi bok ci ulul azmi min ar rusul mi ngi bok ci ulul azmi min ar rusul gannaaw yonent yalla muhammad ak ibrahim ak musa amul ko ko gëna mag ci yonent yalla yi dom jo xamne wayu kallimu day wax ak annasa nit ni fil mahdi ca laltay bañ ko tarulon kérok bam juddo wakahlan ak mbir mu mi bañam rus bim dundé ba mag deuguer am kat nit mi ngi kontiné di wax ak nit ni dom jo xamne wa min as-salihin ci nit ñu bax ni lay bok muy ter way bi nga xamne fu yalla di melale nit ak melokan ak bax gum ko mëna waxal bu ko bolé ci salihin rek fala wax jadi yam lu bax du bax ba jall bax yalla nañu yalla bolé ci way bax kon ñettelu kemtan baayi ni yalla di bégal ci lamiñu jibril di bégal maryam ci dom ju wara juddu ci ba don kalimatullah ndax du am baay qalat maryama hit jommi wax ne rabbi yow sama borom amna yakunu li nakalamay ñere wala dom dafa teunk xesha bi fi waye gënon na yaatu ca suratu maryam nakala jibril ñewé ak lam waxante ak mom yépp ak nako maryama gisé tit diko muslu mune yalla naka lay amé dom wala mi yam sasni ta lalut ma basharun mindef naka lay amé dom te ben mindef masul ma lal qal jibril ne ko kadhalik niki nonu allah yalla yakhluqu dana bind ma yasha lu ko sop yalla lu mbeug def rek def ko ci nam ko beugé dara taw ko dara lot lut ko de idha qada bun namati amra mbir fa indama yaqulu qamal na day wax lo ñal ko kun nekkal rek fa yakun mbir ma nek kun rek fa yakun lepp soti iba qada bunam yaate amra ndir mum mana don nak lumu rek bu ko yalla bege fa inna ma yaqulu deet di wax la ho ñeel mbir ma ludul kun fa yakun kon yalla dana bind dom ci yow dana la may dom gu amul bay yalla bindul na dom mu am nday ak bay muy dom adamay yalla bind ku am bay te amul nday hawa bind ku amul nday amul bay muy adam mu defon ñentel bi moy ku am nday rek amul bay moy at moy isa dom lay don jo xamne wa yuallimuhu yalla dana ko xamal yalla koy jangal xamal ko alkitaba mind mu meuna bind meuna lire wal hikmata yalla koy xamal hikma ay wa am ak jefam lepp day tagu fam wara tagu dara du ci waccaw yoon wat tawrata yalla koy xamal tawrat bako jitu won tawratu musa
wal injila yalla koy xamal injil ndax ci mom la koy wacce wa rasulan yalla koy yoni ila bani israila mu jëm ci banu israil isa yonent bu magla waye ak risalam mi ngi yem ci ila bani israil jaadul waxna ko bataay ab senegalais di don nasran ab gambien ab guinéen banen xeyat ci aduna bu meuna don ñu bokul ci banu israil yalla yoni wuti en isa yoni wuti en musa yonent yoy ci banu israil la sen risala yam seen diine yoy bu wala balon batay ñu war ko diine wo na yam ci banu israil ndax fa la yam te wuro ko genn naka diine ye wala balatuñ yalla folé na len l'islam jaadul kenn di ca nek waxuma ak muy genn banu israil di dem ci yenen barap ci aduna kon wa rasulan yalla ko yenni way ila banu israila bu deme dana wax banu israil na len anni naka man qad ji'tukum dikel na len bi ayat ni indi kemtan min rabbikum gu tukke sen borom yalla yonent bu massa yoni rek joxnako kemtan gu reey guy wanane ki ci yalla rek la jugge de kemtan ye bok na ci isa ci jamonoom dafa fekkon ñu for lol ci fajj mana fajj febar yu werdi xeyti werdi yu wute febar bu dem ba jaal borom ñu fajj ko ba borom delu ci sagom yalla may ko ci lol bam wessu lol yep nak mom di dekkal ku de yematul ci fajj aji febar waye ku de da koy dekkal waye yamut ci lolou day defar lu nirok ben hayawan euf ko muy dundu mom lay wax ne anni nak man a'luqu ma yi bind damay bind lakum ñeleen mi na fini ci ban bi ban lay jël bu toy xep tap tapal defar ka hay'ati tayri ba melni melokanu janaw mu melni picci fa anfuqu ma euf wal fihi ci mom fa yakunu mu nek tayran dim picci lepp nak de xewé bi iznillahi ci ndigulul yalla ma len di bindal ci ban bi lu melni janaw buma noppé euf ko mu don picc muy dundu bul fatna isa genn wa moy ruhullah dafa yalla dafa yebal ci mom jibril dafa yebal ci yaayam jibril te jibril di ruh jibril taxaw gim taxaw di wax ak yaayam ab dir doora def lamuy def motax isa am ak nité am melokanu nit mana jaaro nit ni waye bu lol amuton leppam ruh lay don nit ni duñ ko atane buñ ko xajo ruhu gogu fenc mom rawhani gi noti jëmam ji motax lum laal rek day dundu lum afit day dundu day am ruh motax muy fekk ban bi tap tapal defar lako sob bu efe mu don ruhu di dundu waye lepp nak bi iznillah lepp ci katnu yalla ci ndigulul yalla xeyta doonu ci dara yalla dako jaarale ci mom rek ngir dawlo aw nitam bokale dawlo ñim koy netti bokale lepp nañ xamne bi iznillah wa ubrihu damay weral al akmaha aji judduale gumba ubrihu damay fajj mu wer bare a werna abra a weralna ana ubrihu damay weral waxuma ku jangoro dab ku katarak ku bempeng ku jafé jafé gar ki beutam mu gumba waye ko xamne bamuy juddou ay beutam daño tapalo mustaqif fi xol xeyta da ko dan fajj kon wu ubrihu damay fajj al akmaha aji juddou wale gumba wal abrasa ak siti ko xamne yaramam dafa fess dal ak siti lotal fajj kat yi jaal len dama koy fajj mu delu ci sagom wa uhyi damay dundal al mauta way de damay fekk ñu de ma dekkal len waye lepp bi iznillah hita dundal na ku de amna xaritam bu faato won hazir mu dekkal ko amna magat mu domam de won mu wax ak isa mu dekkal ko kon dekkal na dekkal dekkalat nit ñi ne ko yow ñi de bu yagul te nga mëna dekkal wan ko qabru sam ibnu nuh bam dekk boba di ay junni at isa dekkal ko bo demé ci tafsir qurtubi dang ko fekk kon dekkal na ñu de bu yagul dekkal ñu de ay junni at wax nañ ne bam dekkale sam ibnu nuh dafa be jaw ni la ko yow sam ba ngay de ndaw nga won tolo go fay be jaw lula be jaw lo ni mune waw bi isa yengo bama wara jog dama la ko ne aduna moy yowal khiyam moy taw tita nga joju moma be jaw lo muy bes bo xone ye jaxalul wildana shiba ni ko alquran waxe kon benen kemtan ngi de kemtan mu ñeuk moy damay defar euf mu am ruhu di dundu
ñaarel moy damay fajj lo lotal fajj kat yépp ki juddwalé gumba ki jaaxal fajj kat yépp ki dé dama koy dékkal ñettel bi moy dama len di xabar lu neub lo xamné kumpa la wa unabbiukum dama len di xabar bima ta la nga xamné taakulun da ngeen ko lek wama ak la nga xamné tadqiruna da ngeen ko denci fi buyutukum ci seen kër ya ni daan ñew insana ko yow tay nangam nga añé nangam ak nangam nga bayyi sa kër ma nga baraf langam budé guddi mu wax ko lam ré rek lam bayyi kërëm suba tel mu wax ko lam bayyi kërëm ak lam déké da len di xabar lañ lek ci seen kër ak lañ fa bayyi dentu ko ta denc nañ ko dentu ko xamne man na am wa kër ga xamuñu ko inna fi dhalika naka nek na ci lolu la ayatan kemtan lakum ñel len doyna sekk ngeen xamne ki ndawul yalla la in kuntum bu ngeen nekké mu'minin di way gëm budé na mu ngeena gëm yalla waye bu fekké nak ta'ali dafa jitu ci yeen khalamul khudra dogalon na way de way dem safara ngeen dara mënul leena jubal de ndax yalla mu len sank famay yudlilillahu fama lahu min had wa musaddiqan di aji deegal lima ñel la nga xamne bayna yade ya nek na ci sama kanam te moy bina tawrat yonent bu ñew rek day deegal lako jitu won amul yonent bu massa weddi yonent yako jitu won wote kat yi jamono yi wote ak neen ñu bari ñom dañuy weddi yenen wote kat ya dañuy weddante ñom yi neen waye dañuy ci weddi ñeleen jitu won di wote ñe don wet wote deug ak ñep dañ leen di weddi ngir bëgg taawal seenu neen waye neen mom du yag bu massa taaw ci kaw deug de lu mu guddi guddi lu mu naaj naaj bes nga ñew ñep xamne li ak neen la deug di fete kaw rek yalla nañu yalla saxal ci deug wa musaddiqan aji deug la lima bayna yadaya lawon ci sama kanam min at-tawrat lola moy tawrat wali uhilla ak ngir na daganal lakum ñel leen ba'd alladhi lam ci la nga xamne hurrima harama lon nango alaykum ci yeen xam ngeen ne banu israël seenu daw seen jeflante gu bon guñ doon jeflante ak yonent yalla musa taonna yalla haramat ñom ay mbir yu daganon alquran fa bi dhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum seenu togn motax ñu haramat ñom tayyibat yo xamne daganon na bi mu yonne isa nak mu dimbele len daganal len len ci yu haramon ci xéeti ngénaaw yek xéeti xewlu yi ñi xewlo kon lolu mu gis nga ne isa naskhuna len ci sharia yonent yalla musa alayhi salam yu haramon ci jamono musa yalla daganal ko ci jamono wajjitukum dikal na len bi ayatin kentan min rabbikum tukke sen borom fattaqullaha ragal len yalla wa ati'uni top len ma xet wu ne dañu wara ragal yalla sen borom top sen yonentu xetu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam sen mandragam ragal yalla sen mandragam beug yalla moy top yonentu bi ni ko alquran waxe inna allaha naka yalla rabbi moy borom sama wa rabbakum moy borom sen fa'buduhu jamu len ko man mangi koy jamu and len ak man ngeen jamu yalla hada li siratun aw yon la mustaqimun wujub li ma jangal len li ma joxagn len li ma len di wan yonu deug waangi yonu njub waangi na ci ñepp soobu bala ñuy continuer li sadlu la gu am solo borom xam xam yi diko sadlu ci uslubu alquran yalla day faral di wax imra'a dublu ci soxna soxna diw imra'atu fulan di wax zawju batay muy soxna waye di wax sahibatu ñetti baat yep ñukay firé soxna alquran nek gim nek mu'jiza ci leppam ba ci baatam yi da fay feñ ci ñetti baat yi niko alquran di jëfëndiko ndax gis nañ ne fepp fu baatu imra'atu di teggu lamuy tektale wuté nak fu baatu zawju tegglu ñom ñaar ñepp wuté nañu fu baatu sahibatu di teggu luy lola moy da ngay jang ci alquran imra'atan nuh imra'atan lut imra'ata fir'auna imra'atu imran zakariya di wax imra'ati ana lu waral baatu imra'ati barab yoyu ak yidu ñoom moy sa bo xamé né ñaari way denkenti ak depo gu mat amul seen digënté ak depo gu mat amul seen digënté fofu alquran baatu imra'a lay jëfëndiko bo xolé nuh ak soxnam lut ak soxnam soxna yoy alquran di tuddu dañoo wuté won ndax ñoom dañoo doon ay yonentu gëm yalla soxna yoy nak dañoo wéddi won yalla and ak yéfer ya
فرعون اك سخنام كذلك فرعون دا فا ويد سخنا سا گم زكريا اك سخنام دا نيو بوك گم يالا وايي سينو اند دپوغي دخنا منو ني وونا امو نجابوت منو ني وونا جور دوم لولو ييت مو خاو ديغنتي عمران اك حنته سينو اند دپوغي دخنا دونتي اند نين گم يالا دي جامو يالا waye dun nañ ba magatte munu ñoo am doom motax ci xibaar yépp yalla day wax baatu imraa imraa kon muy tek ne sa bo xamé ne ñaari way dencante yi ak depo amul ci digënté ba mo xam ñak depo ci pass pass wala ñak depo ci yaram ba munu ñoo jural njabot imraa la borom bi jëfëndiko gis nga zakaria momu ba muy ñaan yalla wa kana timraati aakhira ta suratu maryam wa kanat imraati aakhira way fi ci suratu ali imran lum wax wa imraati aakhir ba yalla wuyo ñanam ba soxnam am dom legi depo gi matna gannaaw bañ depoé ci diiné ak bëgg yalla ak jaamu yalla depo wat nañ ci dur nañ dom don te magan nañ fastajabna lahu wa wahabna lahu yahya wa aslahna lahu zawja legi bayna baatu imraa ndax depo gi matna legi wa sahna lahu zawja motax ñaari way dencante yi depo ci wet yep yalla baatu zawja lay faral jeufandiko gi firi soxna jigeni aljanna ak sen borom kariya azwajun mutahhara lenen yalla defal foba waye buñ jange ci alquran batay dañuy fekk ne yalla bamuy wax ak yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam qul ya ayyuha an-nabi qul li azwajika batay baat zawj adam ak hawa ya adam uskun anta wa zawjuka al-janna batay baat zawj waye soxna su bëggoon yaronte takko te yonentou takko depo amul fofu wamra'atan mu'minatan jigen du gem yalla jo xamne wahaban nasari nabi in arada nabi an yastankaha comme depo gi amul ba yonentou takko motax imra'a la fofa kon setlu nga ne baatu imra'a ñaari way denjante amna ñak depo gu xew sen digeunte mo xam daño bokul diine bokuñ pass pass wala sen yarama depo ba munu ñoo and ci walu sey munu ñoo jur dom lolu mo ñi xamal ne abu lahab ak soxnam sa ummu jamil ñak depo xewon sen digeunte yalla xawina sen sutraka wamra'atu hammalatul hatab imra'a la ko tudde fofu kon depo ga amul ñettelu baat ba nak muy sahibatu sahiba kagn la ko yalla di jefandiko ci alquran moy bo xamé ne ab sey amutut ci digeunte ba motax lu melni mashahid yawmil qiyamah nga xamne buumi sey yeb dogna يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه وصاحبته سي أموتو فندخ كوني دمنا كوني فاتنا بسول نكو با يالا ديكرات نيب باني اسكنا يالا دوم مو داخل كو بوبام دي اسكنا يالا سخنا بان كي اسكنا دوم مو ني أن يكون له ولد ولم تكن له صاحبة ندخ سخنا داف في امول وقل امرأة وقل زوجة ندخ ميرمي دا فا امول ولم تكن له صاحبة القرآن غني لب معجزة لا تي كاو اي معجزة موتا اسلوبم كي جانغ دي سيتونتال كيمتان غوني دا نكو غيس كيمتان غوني دا نكو غيس سي اسلوب القرآن كات غيسغا عيسى غي نونو اك كيمتان يوريم اندي لب دي واني نتي يالا لا جوغي يالا كو يوني وحي جوتال يم واخ او نيتام تيول ني نيوا گم نتي اوب دي ودي motax falam ma ahassa bam yege isa minhum cha ñom al kufra weddiga bim yege ne yahudi kontiné nañ diko weddi kontiné nañ ci ak sanku ak reer yemuñ ci nono nañ ko bëgg nañ ko ray ñay def ay taxé qala la waxne man ana ñan ansari ñomay dimbalé ila allah jëm ci yalla ana ñan ñoy and ak man ñu and di wote ñu and di wo jaami yalla yi jeme len ci yalla sen borom ana ñu may dimbalé ci yalla qala wax al hawariyuna way selal ye ci and ndom yi
al hawariyun ti isa mi ngi melni sahaba yi ci yonante yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi melni nuqaba yi ci yonante yalla musa alayhi salam kon isa ne ko gemon gem gu sel and ak mom di wota jeme ci yalla ñom la al qur'an tude al hawariyun ci sar wi ak ci yenen sar ci al qur'an ñona ko tontu ne ko nahnu ñun ansarullah ñoy way dimbele yalla ñun ñoy and ak yow wuy sila ci sa wote duñ ci yam waye di wote ci li ngay wote kon ñoy sey dimbaliko ñoy sey dimbal ci yalla amanna gem nañ billahi ci yalla wa shahad sadal yow isa bi anna naka ñun muslimuna ay julit lañ ñu jebal suñu bop yalla lañ kon isa yalla wote lo nako wotena wanelono ko ay kemtan wanena notna aw nitam ci ay lay yu lar nañi teewul rek mbolo mu bari di weddi lal seeni piana dañ koy ray mu laaj and ndom ya ne len ana ñan ñoy jaayante ak man and ak man ñu wota jeme ci yalla am ñuko wuyu ne ko nahnu ansarullah dal di yeesal seen gem ne ko ñun gem nañ yalla sédel na jébal nañ suñu bop yalla lo ñu wo rek ci lañ lay wuyu yemuñ ci lolu ñu sédelo yalla ne rabbana yo sun borom amanna gem nañ bima ci li nga xamne anzalta wacce nga ko ci sa yonent bi di isa wattaba'na top nañ ar rasula yonent bi moy isa top nañ ko ci li muy wote faktubna bind ñu yow yalla ma shahidina andak way sédé ya kon yalla gem nañ sa kemtani top nañ sa yonent bi sédé nañ lolu bind ñu ci way sédé ya mu dalu ci yahudiya weddi newo makaro fe'e nañ lol nañ seeni plan nos nañ seeni fe'e na dañuy ray isa wa makara fe'e allah yalla lila ulama ul bayan ca badi'u di tudde mushakala yalla eppent nak delal ay fe'e waye nañu defé rek motax mu waxé ni ñay lal seeni fe'e yalla lal ay fe'e wallahu ta yalla khairul makirin mo gën ci way fe'e mo gëna deugër mo gëna mat ndax mom ci kun fa yakun lay jafé motax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bokon na ci ñaanam allahumma mkur li wala tamkur alayya yalla fa'al ma fa'alal ma waye bul fa'aji sama kaw if ba nga xamé ne qala wahna allah yalla ya isa ba yalla wa isa ne ko yow isa yahud ya yi non bëgg la ray ak seen mbolo ak seen gannaay inni naka man nak mutawaffika aji fat lala wa rafi'uka aji yekati lala ilaye jëm ci man wa mutahhiruka aji labal lala min alladhina ci yefer yoy nga xamne ka nit ñoo nga xamne kafaro wedd nañ ay yefer lañ wa ja'ilul ladhina aji def la ñi nga xamne ittaba'uka top nañ la fawqa alladhina ñu fete kaw ña nga xamne kafaro wedd nañ la ila yawmil qiyamati ba ci besu penc ba ñi top isa nak moy ñi ko gëmon ci aw nitam nek ak mom ci diinem ba yalla yoni muhammad mu folli diine joju alquran folli tere bobu risalam gi folli risala gogo kon ñi ko top moy ñi gëm muhammad and ak mom ci l'islam gi ci alquran gi yalla mo len di yëkëti ila yawmil qiyamah ba bes penc ba fofu nak ñu war fay taxaw yenen yalla isa yahudi dañu japp ne ray nañ ko lan ci nasrani sax lolou lañ gëm nasrani yit gëm nañ ni isa yahudi ray nañ ko waye alquran wedd na lolou dak na lolou bañ ko bëgge ray yalla moko yëkëti nenañ wama qatluhu yaqinan bal rafa'ahu allah ilayhi banen yon nenañ wama qatluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum yalla mo jël kenn ci ñoom soppi jëmam bam ni rok jëm isa koko lañ ray yaakar na ray isa waye ana isa yalla yëkkat nako yobbu ca kaw ndax isa mi ngi dundu ba legi borom xam xam yi bari wax nañ ko ba waxtu soobe yalla ci mujju jamono mu wacce wat ko mu motli ab ligeyam ci lay doora faatu kon mu tawfiika gogo fofu moy placeam motax dañuy wax na fi taqdim lu warona mujju da fe ñew yekati gi ak label gi def ñiko top ñu fete kaw mo jitu mu tawfiika doora ñew li am ba am dal moy bu ken japp na isa day dundu gu sax dootul de det min def yalla yep
ñeppay dédé kullu nafsin dha'iqatul maut yawmal qiyam isa bako yalla di laaj moy lay ci kanamam néwon nako falam ma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim bak ma faté alquran ngi ni nako inni mutawaffika sigha bi ismul fa'il lu mana tewla légui kon yalla dafa faté isa yëkëti ko wala yalla dafa yëkëti isa ba waxtu fatam bu joté mu dor ko fat lu ci ne rek am nañ ko wax te li wërte wor li gëna wër ci wax ibrahim xam xam yi ñu jëlé ko ci jangale mi yunus sallallahu alayhi wasallam jëlé ko ci alquran ci dégg ñu wër moy isa yalla ko yëkëti dana ko wacce wat ci mujjuk jamono am ligéy bu mu koy ligéy lo ci xéetu yoon yalla muhammad bu ligéy ba noppé nak ci lay dora fatu ngeen watandiku ma and ak yeen ñu watandiku bu baax baax nak masih dajjal yu mag ak yu ndaw yi dajjal yu ndaw yi feñ rawat na suñu jamono gi di wote wo ak mahdi yu di wote wo ak ruhullah te yalla xam na ne ñom ñoo jëk wedd seen bop xam nañ ne li ñuy wax dara du ci deug xéñul deug jégué wu ko niru wu ko isa mahdi yu yonent bi bayul aw xétam ci tanku ci guddi go xamne mok beccëk bi ñoyam ci leer la len bayyi wax len ay melokan mandarga yu leer nañi bes bu mahdi yu feñe kenn du ko wérante kenn du ko sik tak ku na raté naka non bu isa wacce waye dajjal yi ni wote kat yi ay masih dajjal yu ndaw lañ rek ay muqaddima lañ ci muqaddimatul masih dajjal seen kilifa gu magga li ñi wote ne ñoy nasra ñoy isa ñi wote ne ay mahdi yu lañ tem bari lol ci senegal ak fudul senegal ci rew yu julut yu bari ay dajjal lañ rek ay dajjal lañ dañuy préparer seen kilifa ga muy ad dajjalul akbar yalna yalla musal ñu ci seen wote yu bon yi seen cankute gi nekké ak sanké gi yalla dal neena isa inni mutawaffika aji fatlala wa rafi'uka ilayya aji yekatila jeme fan ci man wa mutahhiruka aji laballala min alladhina kafaru ci ñinga xamne wedd nañ wa ja'ilul ladhina aji defla ñinga xamne ittaba'uka ñola top fawqa alladhina ñu fete kaw ñinga xamne kafaru dañ la wedd ila yawmil qiyamah thumma ilayya ñi wedd isa nak yahudiya ci jitu ndax ni l'islam folle nasraniya non la nasraniya folle won yahudiya ba isa feñ rek dañ ko doon top waye ñi wedd isa moy ñi continuer bëgg nekk ci diinem graw bi yalla yonne yonent yalla muhammad batay suma ila top jëm na ci man yalla marji'ukum sen delu way yeen ñep fa ahkumu may ate baynakum sen digënte fi ma ci la nga xamne kuntum nekkon ngeen taxtalifuna di wuté fi ci mom li ngeen doon wuté yep may yor baat bu mujju ba may at lepp fete bor ate bi numuy demé yalla wax ñuko fa amal ladina dal ñi nga xamne kafaro wedd nañ jërul kenn di xaar la neen yenn borom pastatu yaq yi dañuy wax ne waw l'islam ak nasraniya ak yahudiya ak ñepp rek nangam nangam ëlëk yalla xam mu namuy até ay jaamam dédét yalla mo xam namuy até ay jaamam waye daf ñuko wax num leen di até fa amal ladina kafaro ñi wéddi fa u'adhibuhum dana len bugal adaban shadidan bugal mutaram metti fi dunya wal akhirah aduna ak al akhirah te buma len dimbugal kat wama lahum de dinya len min nasirina way dimbalé amun ku len dimbalé de wa amal ladina amanu dal ni gem wa amilu tan jaf as-salihati farata yakna bilahi di gor gorlu ci jef yu baxi ñoñu fay wa fihim daf len di matalal mom yalla wala fa wa fihim dañ len matalal ñun yalla u jorom sen fay wallahu yalla la yuhibbu du beug adh-dhalimin toñ kat ya toñ nak la ci ñeuk moy wedd yalla moy bokale ak yalla waye moy yalla ci ay bakar moy toñ sa morom bi def amel koy haq atte baangi ni fi la yalla di mujj ak ñun dalika lolu natluhu dañ ko jang alayka ci yow muhammad nga jang ko ci saw xet minal ayati muy ay kemtan wa dhikri ak fatli ak war al hakim go xarañ inna masala isa lolu banen aya la bo xamne sababu wacce moy delegation nasran yoyu baye ko won najran di dag sante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbirum isa ñu ne yonent bi malaka tashtumu sahibana lula dal ngay ngagne suñu waji lutax ngay ngagne isa yonent ne lan la ko ngagne ñu ne ko da nga wax ne abdun jam la ta isa upp na jam yalla la wala doomu yalla la yonent ne len waaw isa abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila al'azrul ila al'azra'il batul isa jamu yalla la ndawul yalla la jamu yalla moy maqam ni gëna kawé jamu yalla bi yalla nangu ak jamam
yonentou yalla la batou yalla la bum sanni ci maryam nasran yoy mer ne ko waw ndax mas nga gis nit ko amul bay ndax mas nga gis ko amul bay wannu ko amul bay bu fekke li ngi wax deug la li lañ wax yonentou bi alquran wacc ne len lolu yemina tashbihul gharib bil a'rab la alquran def fi fisa judduna ci yaay te amul bay lolu kemtan la waye lako gëna yéme kay moy ka juddu te amul yaay amul bay wala fa wala kuy door man kuy saga waye ka boole door ak saga yépp kay ko ga man ñëpp ka juddu amul nday amul bay moy adama inna masala isa naka misalum isa 'inda allahi fa yalla ka masali adama dafa melni misalum adama adama num deme won qalaqahu yalla moko bind min turabin ci suuf summa qala top mu wax lawo ñal ko ne ko kon nekkal fa yakun mu daldi nek nako yalla bëgge amul nday amul bay yalla ko bindé nonu lolu kay mo gëna yéne isa yéne don laaj muhammad ku melni mom ko amul bay adama ngi ta ngeen xam ko li moy deug al haqq te deug nak min rabbika mo tuké ci sa borom al haqq deug min rabbika ci sa borom yalla rek lay tuké fala takun bul nek min al mumtarina bok ci way wéranté yi bul bok mu ko ci ñi wéranté hisa du dom ju juddu ci dul yon niko yahudi waxe waye du yalla du domu yalla du ñettelu yalla niko nasrani waxe hisa lan la jaamu yalla la mindeefum yalla la yonentub yalla la aw nitam nak togn nañ ko amel nañ ko haq ndax dañ ko jaamu dañ ko tek placeu yalla motax mbollem yonenti ëlëk yowmal qiyam mo ci gëna yag gëna metti hisab lay yag lay ci kanam boromam wax nañ ko ay yon motax kumu ci ñun nga am sëriñ nga am ko naw kilifa ci diine ak lu mu mag lu mu mana def bu mu yag ba nga yekati ko ci plateau nit genné ko ci cadre nit bëgg ko jox ci rub yalla boko défé rek togn nga ko té bo watul dang ko tek fitna ju toll ni gi nasrani tek senu yonentou isa ci kanam borom bi subhanahu wa ta'ala yonentou yapp yalla hisab len ci nam gëna jappandé isa yalla téy ko diko laaj muy tontu yu metti lay yu reuy ngir bëgg muccu té deful dara nak luddul ak njabotam ñoko togn aw nitam ñoko jappé yalla ñoko jappé doomu yalla ño jël yaayam def soxna ci yalla wala a'yadu billah yalla di wax isa ne ko a anta qulta lin nasi ittaqibuni wa ummi ilaahin min duunillahi ndax yow ya won nit ñi len jappé len ma yalla man ak sama yaay lu isa di tontu subhanaka maangi tuddu sak sel maangi lay sori lepp lo yellowul yow yalla man duma wax mukk lu dul deug musuma wax lu dul deug te li bu fekke mako waxon yalla ya mako gëna xam in kuntu qultuhu faqad alimta yalla yow li nga xam ci man sax man xawmako ci sama bop xawma ci yow dara yow yaay nga xam lu neubok li feen yaay nga xam lepp man waxuma len won dara ma qultu lahum illa ma amartani bi ludul lak ma digalon rek la jot li yokuma wañiwuma lola moy lan dama len waxon ne jaamu len yalla yalla moy sama borom di seen borom bama len ko santé lool la nekké won ak ñom lool la doon sédé diru lama sax nek ak ñom ba nga ma fa jëlé nak ba nga ma faaté yow ya fa déssé yow yalla di len fuglu yaay ke xam lepp yalla ñi ngi non kon loolu ñi wax man sama yone kuti sa digënté ak ñom la say jaam lañ bo len djéggelé djéggal say jaam bo len bugalé bugal say jaam xolal lay yu yag yi té doonu ci dara ka loolu aw nit dama ko togn motax borom gëné lu né nañ ko jox ngëneelam borom ciir bu né nañ ko nangul ciiram waye bu mu yag bañ génné kenn ci cadre do maadama buñ jël ciirub yalla bëgg ko fétalé kenn buñ ko défé rek dañuy joom joomte lu mag lu reey la muy bokalé yalla nañ ci yalla mussal kon al haqq min rabbika fala takun min al mumtarin faman hajjaka fala takun bul nek min al mumtarina bok ci way wéranté faman hajjaka kuy dagg sante yow fihi ci isa min ba'd ma gnaw li nga xamne jaaga dikkal na la min al-ilmi di xam xam bu leer nañi wo len ci mubahala fa qul len ta'alu kay len bu fekke waxna len deggu len deugar ngeen ci li ngeen nek yeen nasrani ñew len kay len indi len seeni dom ak seeni seut indi len seeni soxna ma indi sama wa keur ñu bokku ñu troxlu ñaan yalla ki waxul deug ñun yalla xalako ci nam gëna gaawé bu ngeen ñëwé ñew len motax lu ñu tuddé mubahala fa qul nalen ta'ala wa kaylan nad'u nu wa abnana sunu dom wa abnaakum ak seeni dom wa nisaana ak sunu jigen wa nisaakum ak seeni jigen wa anfusana ak sunu bakkan sunu bop wa anfusakum ak seen bakkan
summa nabtahil top ñu torolu ñun ñep fannaj'al ñu def la'natullahi rabbum ya'la 'alal kafirin ci way nar yi yoonent bi wolenti li ñu bañ ndax xam nañ ne nekkunu ci deug waxon nañ ko ñom ci kufrul istikbar ak aynat lañ nek waye ñoo gëna xamne li ñuy wéddi lu soxla lañ bëgg gëm xam nañ ne ta'awud gëmuut yoonent nak ci saasa mom wona wa kërëm wo sayyidina ali wo sayyidatna fatima wo sayyidina hasan wo sayyidina hasan ne len buñ ñaané wax len amin di xaar nasrané ngir ñu wosé ñu jabot waye ñu daw ñem wu ñu ñew inna hadha nakalil huwa mom rek al qasas moy jangat li moy netli al haqu gi deug wa ma min ilahin amul ben yalla illa allah qudul yalla wa inna allah naka yalla momu lahu mom rek al aziz moy aji noti nguram al hakim moy aji xarante jeufam fa in tawlaw buñ deddo ñom nasrani fa inna allah naka yalla alimun aji qamlamu bil mufsidin tu way yaqi sadaqa allah al azim.